waa PDS bu leen ñu fontoo ñun amuñu seen jot xeex par procuration mënul am fenn Karim Wade mënul toog fële ci Qatar toog di noos di lekk ay milliards am yéen ngeen toog fii di ko xeexal ñàkk ngeen fayda ba amu leen candidat comme yéen ci seen parti bi yëpp kenn mënu jàpp ngeen ni Karim Wade bu dul Karim Wade du leneen kooku c'est votre problème. élection yi incha allahu rabbi yàlla suñu borom rek moo ko mën a teree am bu dul loolu mindeef mënu ci dara Macky Sall ngeen làqatu ci ginnaaw amul fitu sax di jéem a repousser ay élection ngeen toog fii di wax seen wax yu ñàkk fayda yi député yi ñàkk fayda yi ngeen di jiital tamit ñu naan dañuy jéem a ay nu mu tudd commission d'enquête parlementaire yu ñàkk fayda yooyu ñun dépassé nañ ko xam nga ñun suñu ci toll nii jublu ci le 25 février suñu victoire ngeen bëgg a salter victoire u Bassirou Diomaye Faye mais loolu mënu leen ko incha allah ñu dem suñu élection gagné suñu élection dem ci leen ñu ñàkk fayda ngeen seen temps weesu na ñun ñu ngi ci